d'accord ñu ngi fii ci Calebasse l'excellence Awards sa ànd ki nga xam ne moom mooy Fadel Barro bokk ci mouvement Y'en a marre Fadel Barro lan moo war sa teewaate ci Calebasse l'excellence Awards. xaw ma ndax war naa ko waruma ko wax waaye ci le nominé yi la ñu bokk. d'accord donc la ñu ci tabb mu nekk benn fierté pour ñun ñu ñëw jël ko nekk benn parce que pour ñun reconnaissance la bu jugee ci suñu réew. reconnaissance bi Y'en a marre njëkk am Lead Afrique francophone la Afrique ay sénégalais lañ bu ci topp cristal bi ay sénégalais la après yu ci topp yu ci mën na lu 10 lu ci topp loo xam ne yëpp ay européens la occidentaux en tout cas à l'étranger bii aussi tey ñu wooju ci suñu réew ñu ñëw nominé ñu ci donc loolu ñun day nekk benn fierté parce que dañ ne bu ne diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax donc ñu am contentement trop ñëw di am yaakaar ne initiative yu mel nii nag dina tax ñi nga xam ne ci fañ nekk ñi ngi jàpp bañ a bàyyi ñu gën ci mu gën leen a mun a encourager mu ràññeele leen ndax seen liggéey bu dee dañ doon daw benn ñu gën a daw fukk ndax parce que mu daw di làmbali. d'accord merci.